Baara Rapp Sénégal mooy yëngal aras. seet ngay jaay. fen du gën a kawe making bi ci làmmiñ te ñi ma woo kaasal sa askan. tey nag du mag ñoom yow laay waxal bu ma kenn kalaame. saagante ndey ngir def xaalis ci poos. nee na ma yaayam bëggul saaga tax du ma daggal ndaw. rapportu askan wi mi ngi kaso. rab der bu ñuul pion buy lëmbalal état. doo xool kenn ci ñoom ba gis tupac plastique gu pakoti sax moo leen gën taluñu xiif di tàccu mer di fecci sukuraat di challenge. nañ ko bàyyi def ko xeex ay ku ci ngaam dégg nga ma xam. rabu démb ak tey comme dëgg ak fen bu fekkee ne askan wi ñu ngi ci njaaxare nga nëbbatu damm sa làmmiñ bi waroon a génn dëgg dugal ko ci sa poos bu askan wi nekkee ci jàmm nga génn di noos ci seen xel. li ma gën a jaaxal nag ci àddina. nëgë ni waroon a fekk kàddu rappeur nekk ndoxum sapeur bi fay lakk gi nekk ci réew mi ak xol bu tàng gi askan wi di dund. ndaw ñi nee nañ diglu son bu neex fajul xiif. baaba déglu naa sa son bi dóob surtout parti yi nga noppee bi. takkalul maire bi or classe bi gënoon rafet mooy firi nit dof son bi gënoon nice mooy libéré Abdou Karim Gueye xurum xàq ndegam politiciens yi ñooñu mënatul nelawal nekkul ni rapport yi ñooñu mën a fecciloo. bu fekkee bëgg nga continuer vidéo bi maa ngi lay wool ci sama chaîne YouTube Moustahine 46.